salaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yamli Khater tey dañuy ñëw ak yéen si maanaam naka ngay defee sa compte YouTube bannière quoi. boo déggee bannière mooy benn photo lay doon boo xam si ni par exemple boo duggoon si sa kenn bu doon visiter sa chaîne YouTube bu duggee rek automatiquement moom lay gis quoi si côté profil bi. léegi boo ko si bëggee def nii ngay def da ngay laal sa chaîne bi mi ngi naan si kaw boo ko laalee nga laal votre chaîne après boo ñëwee fii nga laal crayon bi gisoo man maa ci def lu rouge lii quoi. bu dee moom nga bëgg a changer nag da ngay laal photo bële si kaw sa droite ci kaw. léegi su la neexee sélectionner su la neexee prendre photo par exemple prendre photo ngay léegi nga dóor boo dóoree par exemple nga def utiliser enregistrer gisoo ñëw na. bu leen fàtte abonné ba si cloche de notification bi vidéo bu ñëw ngeen man ko seetaan jaa ngeen jëf.